so bayiwul sun kilifa yi diine yi nga jugge dinañ la teur rend xetten ba ñu dal di la fess yow lan la nan bané tat tukh bon ba xel mine messey beud de bas nga ne fang na xeexi bas nga di ndios weural di wax lula neex mais li malay xamalé nga yek ne yoonu mourid sa mburu do ko fi so boy rew di rew ba sa vol naw daanu bir senegal nga war ni mi xam police yi fofa nekku ñu ties ko xane abraha sam day bënni bol liko war moy moy tout sa bokki mbamba xewu bo li yeye no langue fo langue man xawma fo langue tax ngay langue wax lula neex mais lal nga la laake sab tata da fay bëgg ngiss galu touba nga ñew grande mosquée yow ak say nit ñulay yuuf ngay def direct sa fée di wax ci nguur ge gouvernement bi kenn waxul motax nga am fitu sor say docteur mbeul ta garis lu jitu lolo nga dem xel kom ci ngum ma di xex diw nga nu beur bi hasan sa beedi neenu ko gees ngay feug sa den na bayfal nga guddi becc ak bayfal du saga du fon sum sum du man di du gees limay la fit moy kilifa yi diine yi di la tak ab xarit nga di len sété ka tok fa di nos tay and ak ñom fotoy publier ñepp di gis motax ba dex gojenol am nga fitu du ci xous xous nga ci dex go du gennat lam nga nur nga ci biir banub gilek dex da la gaw ci durata ki gos djoufa ñoxo baye hasan yaaro posen bunu wal muy naw ci rew mi de and ak ay pousey rak ki sous ab doomu mango bu fous ku jël ko dat ko duggal ci dam mango bu yagge mango yepp di fous bu ngeen djugul ci mbirem hasan yi leg ñu law fess del dekk bi tay wax wax ju xeyñ xetu fons ngab julit xass nga yefar xass nga daw xassi mag roubé nga sun rew mi bam reub jar nga yobbu police bis buñu joge ci sa mbir ba nopi ngay xala xam ne gaay yi la yedd dañ la bëgg dandalé tiss bu dé ci sahir dinañ fu dat sa cër yi mu noy bu dé ci batin ñu tek lay tab yu dul masares xass nga say kali muqe muqinan badetat mandare yek vagabond ya di njit li ci yees niki tay nak hasan diouf wo nga armu ci guerre say vidéo modou jakka ndjaye nar diko pose dinan la bombarder ci way jox ko ba vision montage ko yatal ko def ci sen logo ba mourid partagez len audio yi sama gaay partagez len audio bi partage